mais Ousmane ku bëgg sa bakkan yàgg ci kaw suuf bii nag yeboo nga bëgg ko. d'accord coow li bari na ci moom. maam sax ba léegi mun nañ sax am na ñu ci bari nga xam ne jàppeguñ ko. premier ministre. ndax bu defee li nga xamante moom mooy sorti war a wax. naam nga gis ñi nga xamante ni dañuy génn damay tudd tur sax ku ci mel ni Bougane. naan lu muy wax du dëgg. en tant que premier ministre. loolu ban jàng nga ci am bu génnee wax ñeneen ñi di wax aussi. Bougane dama ko mere ba dangaa wax Bougane bañ bi dugg sama bakkan ndax tellement que maa ngi koy nuyu ndax doomu aadama kenn du ko bañ. rawante naag yàlla bindul lu bon. mais des fois nit ki jikkoom ngay bañ. jikkoom. mooy nangu gi ma naan nit ñi nañ ko nangu. yàlla mënu ko def ba mu tolloo ak Ousmane Sonko mbagg. ndax nit yàlla dina bind njaboot nga am fukki doom. yàlla tànn ci benn doom teral ko. yeneen doom yi bu ñu gëmut yàlla dañu naan sama yaay xëy na kii la gënoon liggéeyal sama papa. wala sama yaay day utal kii ñaan bàyyi ñu. fekk na yàlla mooy xool benn fan bu ndeyam liggéeyal baayam. mu barkeel xale boobu. mais billaahi waxuma ko pour dara. du vidéo du nee xalaat vidéo. pare naa it encaissé ke ñëpp. sénégalais xam nañ say rêve. mais xaar leen Bougane ci Sonko. ndax am na wéradi bu metti boo xam ne mu ngi waaj a ñëw ci kaw Sonko ci kaw entourage Sonko te loxo Bougane mu ngi ci. ah bon. waaw mbañeelam nekkul lu ñuy wax rek. mais maman ay révélation dafa mel ni. waaw tey da nga def révélation comme ni ñu ko daan defee. waaw ndax man dama bëgg su ma leen defaree révélation ci vidéo su amee ngeen dellu si waat. waaw noonu la ñuy def. man loolu laa bëgg ndax li may wax. du lu may tànd lu ma gis la. daa am feebar bi nga xamante ne nii. am na li nga xam ne ci kaw entourage Sonko lay dal te loxo ba ko def rek Bougane la. ndax xam nga àdduna dafa doy waar nit mën na la jege fekk bëggu la. dëgg la nit mën na laa sori it fekk bëgg na la. ñi nga xam ne dañ ko jege di ko gëmloo fonceel li nga bëgg di nga ko am. Sénégal a ngi lay commencé yërëm ñu ngi lay jox bopp. ñooñu dañ koy pexeel di ko kàmbal. kàmb boobu ñoo ko nar a poussé ba mu nar a laal Sonko. mais rek am na ñi nga xam ne yàlla da leen a may ñu bëgg Sonko rek ba pare xam li ñu xam. muy sama classe gi nga xam ne boo ma rombee ci mbedd mën nga ma bañ a xam mais ndax oyof gi ma yàlla bindee. ñi nga xam ne dañoo bëgg Sonko di gis ay natt ci moom di ko saraxeel te xaaruñu ci moom dara. xaaruñu ci moom lenn ay famille ñu bari xam nañu li may wax. dëgg la du ma jël sama téléphone di ñaan kenn ndax man lébu laa dafa am lu bari lu may bañ. tout à fait mais rek damay wax li nga xam ne moom laa gis. waa entourage Sonko nañu bàyyi xel Bougane waxam nekkatul wax kase am na jëf ci suuf te jëf jooju baaxul de. du politiquement. jëf jooju doy na waar de jëf jooju bu taxawee. entourage Sonko bu Sonko bëree bopp dëgg. ci kaw Jomaay lay jëm. wala ci njaboot ji. kon nañu bàyyi xel kafatul de mu ngi ci dëggam. ok démb da doon dem Bakel. ci li nga xamante ni xewoon na fa sax. président de la République jot na fa dem. naam fële bi nga xam ne jël na kër yi. Bougane doon fa dem di leen dimbali. naam sax ñi ngi ne jaboon na ay saako ceeb. ak yeneen pour jox leen ko. ñu arrêté ko ndax président de la République Bassirou Diomaye Faye. dafa woon moom it nekk ci yoon boobu di ñëw te président moom bii dem. vraiment dara warul li nga xamante ne moom mooy daw. tey ñu arrêté ko ban jànkat aussi nga am ci loolu. waaw dara dafa muus rek. dafa muus ndaxte bu ma fàttalikoo Macky Sall yàgg na fi. ñaata jiyee ñoo fi am. ñaata doomu aadama ñoo nekk ci internet bi maa ngi ziyaaraale Yoro 2. di ko nuyu di ko jaajëfal di ko ñaanal wér. ñi nga xam ne ñu ngi soxla aide. mais ndimbal bi nekkul foofu kase nekkul Bakel kase. Sénégal ñëpp a soxla ndimbal. te moom yàgg naa dégg ndimbal am na ñi nga xam ne dañuy ñëw ci man. di ko wër suba ba guddi jot pour mu may leen lu ñu dundee. wallaahi damay wax moom Bougane. billaahi wallaahi watallaahi da leen di neenal. waxuma ko pour bañu ma ñin ñi après ñu répondre ma. du takk ci man sax ndax kuy lire commentaire la loolu di metti du ma ko lire. tout à fait. man sama wax laa am di wax. kon boog su ñëwee. bàyyi ba nga xam ne Ousmane Sonko woote na. mu def li nu mel. dañu naan carrément Ousmane Sonko dafa yeb doomu aadama yi. ndax kee mu ngi bëgg lu mu dimbalee nit ñi. moom mu ngi def li nga xam ne. mooy fo bi ba pare di encaisser xaalis. comme ni ko nit ñi di xalaatee. 1000 francs yi. mais ki nga xam ne.
yaa ngi toog di bégal nit ñi parce que démb li mu def. nit ñi namoon nañ ko bëgg nañ ko gis. xool kanamam. xool gestam xool ni muy xool Sonko bu njëkk ba ak Sonko bi ñu gis tey. moom it mu ngi dem nee na day def ndimbal yàlla xam la mu doon def. waaw am na ñu bari ñu naan sax li Bougane doon def mooy farata. waaw ci lañu xalaat. ndax Sénégal kenn mënu leen a doyloo. ñoom may leen kër ak oto ak avion mais seen xel des fois dafa oyof. ba pare sénégalais yi dañoo am xol bu rafet. il suffit que ñu gis ne da doon jóg pour dimbali nit. loolu dal ko ci. moo tax yërmande gi. mais nañu xalaat avant que Sénégal amoon na lu gënoon a metti. am na lu fi jaar loo xam ne ba kenn xaj na ca. te déggoo leen ci Bougane mu maye sunguf. kon lu waral woote bi am démb moom mu war a dem ne day dimbali waate lan moo waral dimbali bi. ba pare nañ waxante dëgg président parole am la am. dëgg la. soxna Seynabou moom këram ginnaaw yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais président bu joxe woon ordre la bu ñu ko tijji kenn waru kaa tijji. dëgg la bu ñu jaar fii bu ñu fa jaar. mais bëgg buzz ak wax gi fu mu toll naan jàpp leen ma. gis nga ndogalu suñu borom bu nattu buy ñëw jarul nga koy yàqamti. ndax am na ñoo xam ne boo leen laalee allah kulli haal di nga dund nattu boobu. kon jarul yàqamti téye leen ma jaru ko. d'accord nañu xaar. mu ngi noonu. mais tamit maman est-ce que nekkul Bougane lu mu bëggoon am na ko ndax ñu bari comme bu Ousmane Sonko waree génn. day génn wax naan démb mu woote arena. moom mu doon dem ñu téye ko day bëgg que ni Ousmane Sonko démb mi ngi woon arena feesal na ko. mais aussi jàpp nañ Bougane. loolu tamit bañ jàkkante ci am. ci li mu bëgg waaw après nit ñi dañ leen di bàyyi ak seeni xel. ok nañu xool année yu ñu passé. année bi nga xam ne da ngay ànd ak sa doom di doxantu. demul bokkul ci ñuy dox bokkul ci dara ñu xëcc ko dóor ko bal mu dee. année bi nga xam ne sa doom day jàng ba année bi jeex ñu def ko année blanche. tout à fait. année bi nga xam ne yow mi yor sa carte gab sa ñoo dem jëli ko. année bi nga xam ne coronavirus bi nga xam ne nee nañu woon mu ngi ci dëkk bi. ñit ñi di bëgg a dee ak leneen ak leneen Ousmane Sonko la ñu gisoon mu taxaw. di ñu may fit duñu dooleel. boobu temps année Bougane. boobu temps ñun moom la ñu gisoon mu taxaw. tey rek ku mu neex nañu taxaw laat ne waaw Ousmane Sonko dafa dem feesal fee Bougane demoon nu dimbali ay nit mais boobu temps ani Bougane. pourtant li Ousmane Sonko bëggoon la Bougane bëggoon. mais jàpp bi d'accord nga ci. amul daal lu mën a may bu nekkoon jamonoy Macky. waaw. du doon jàpp kase ndax gis naa garde du corps bi. maa ngi koy nuyu lu bari di ko ñaanal jàmm. gis naa mu ngi xaw a sax def comme genre garde du corps Sonko. waaw. mais Sonko ak Bougane duñu benn. ndax Sonko ku ko lebal lem dalay fay lu ko gën a pur. mais am na ñi nga xam ne boo doon rey sa bopp ndax ñoom ëllëg duñ la xool. tey loolu mu doon fippoo bu doon waa Macky Sall la dañ koy tiire bal. te duñu sax bàyyi xel. moom garde corps bi. dina tal leneen lu dul naan jàpp leen. ok. kon boog nañu bàyyi xelu nit ñi nga xam ne moom la ñuy foyee. na nangul Sonko. na nangul Sonko. d'accord am na ñi tax ñu ne dañuy dem Bakel. ku ci mel ni Pape Djibril Fall. ñoom ñooñu neen dañuy dem Bakel ah. di xool ba xam dinañ leen jàpp. waaw Anta Babacar. instant bi ku nekk da ngay jóg ndaxte tellement que nit ñi dañoo xaw a oyof bopp oyof xol. ndaxte comme geste bi mu def li mu def xam na ko xam na ban côté lay laal ci Sonko muy chauffé bu du metti moom xam na. mais rek gis nga suñu borom dafa am lenn lu mu def ci Sonko. encore une fois nag waa sénégalais yi dégg bàyyi ko seen xel. Sonko kaas la boo xam ne heure bu kaas bi demee ba war a yegg suuf yàlla du koy fulaat mu yegg. heure bu ñu nit ñi découragé la leen di bëgg loo waat Sonko kenn du ko xam. ok. maire bi jógee démb fu mu jógee yegg si kenn xamul lu ko fi indi. image bi day waar. ba mu toogee ba tey coow li banque nañu dëkk bi amul xaalis. ñun ñi sonn nañu la ngay dégg. te pourtant démb ba mu wootee wallaahi kenn ku ci nekk naka sa baay def. dañu bàyyi seen xel mi ñuy foyee te ñu nangul ko li ko yàlla may. waaw. d'accord maman loolu am na solo bu baax a baax. élection yi bu jotee Sénégal yëpp dañ lay xaar ci seet bi nga xamante ni wala gis-gis bi nga xamante ni suñu borom may na la ko. ñuy dënmal élection le 17 novembre. na am gis nga liste yi génn. ñi ci gën a fës président bi fi nekkoon tax di Macky Sall mooy tête de liste. bu PDS ak bu APR takk wàllu. ñu bàyyi Sénégalais yu bari nag ne. lan moo tax Macky Sall war a mën a nekkaat député parce que nekk na fi lu nekk président assemblée ministre de l'intérieur. yooyu yëpp nekk na ko ba ci président de la république premier ministre tey mu bëgg a nekk député ban jaakan nga ci am.
waaw xam nga Sénégal ñoom ñoo lay dàq. ñoo lay tuumaal. ñoo lay toroxal. ñooy joxewaat njëgu saabu ak omo bi nga xam ne moom lañ lay sange. ndaxte Macky bu doon gor la. bu doon gor dëgg la laa wax. ni mu génnee Sénégal ak niñ ko def ba muy génn. lépp lu Sénégal bëgg da ciy dem wane ginnaaw du nanguwaat taxaw. mais instant bi sénégalais yëpp